kan di mbégte la am tey suñu franchement mën ma sa wax donc maa ngi remercier tamit ñi nga xamante ne ñoo nekk suñu ginnaaw muy Negro Music ak suñu staff mais aussi di encourager ñi nga xamante ne ñoo nekkoon suñu concurrent muy taal bi di Mr Cash ñi nga xamante ne ay rappeurs yoo xamante ne ils sont excellents des rappeurs yoo xamante ne kenn duuteeku ci seen talent franchement mën nañ nekk di biggante di sagante mais c'est des rappeurs qu'on aime beaucoup Mr Cash y a pas de problème pour nous on t'aime beaucoup franchement kan di mbégte la am tey suñu franchement mën ma sa wax donc maa ngi remercier tamit ñi nga xamante ne ñoo nekk suñu ginnaaw muy Negro Music ak suñu staff mais aussi di encourager ñi nga xamante ne ñoo nekkoon suñu concurrent muy taal bi di Mr Cash ñi nga xamante ne ay rappeurs yoo xamante ne ils sont excellents des rappeurs yoo xamante ne kenn duuteeku ci seen talent franchement mën nañ nekk di biggante di sagante mais c'est des rappeurs qu'on aime beaucoup Mr Cash y a pas de problème pour nous on t'aime beaucoup franchement kan di mbégte la am tey suñu franchement mën ma sa wax donc maa ngi remercier tamit ñi nga xamante ne ñoo nekk suñu ginnaaw muy Negro Music ak suñu staff mais aussi di encourager ñi nga xamante ne ñoo nekkoon suñu concurrent muy taal bi di Mr Cash ñi nga xamante ne ay rappeurs yoo xamante ne ils sont excellents des rappeurs yoo xamante ne kenn duuteeku ci seen talent franchement mën nañ nekk di biggante di sagante mais c'est des rappeurs qu'on aime beaucoup Mr Cash y a pas de problème pour nous on t'aime beaucoup franchement kan di mbégte la am tey suñu franchement mën ma sa wax donc maa ngi remercier tamit ñi nga xamante ne ñoo nekk suñu ginnaaw muy Negro Music ak suñu staff mais aussi di encourager ñi nga xamante ne ñoo nekkoon suñu concurrent muy taal bi di Mr Cash ñi nga xamante ne ay rappeurs yoo xamante ne ils sont excellents des rappeurs yoo xamante ne kenn duuteeku ci seen talent franchement mën nañ nekk di biggante di sagante mais c'est des rappeurs qu'on aime beaucoup Mr Cash y a pas de problème pour nous on t'aime beaucoup franchement